الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم سلمنا على استعاء بالفروج والسنن ذكرته لأنه قد ساحني لوطن به نفع ما خني بوكي انترنت بي نقولين دي شعر بباخ باخ تباتو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سين بكم طالبي وصد ملون سو مدل سوات أكيين di waxtaan ak yeen ci xew xew bi nga xamni mo dal ci umma islam yeb waye khasatan ci yoonu murid muy gennuk aduna jowrin du mak yi nga xamni moy atu jaay ñepp xamam ko ci njitul esputahia waye ñun murid buñu ñaké kuñu mëna ñak té mu doon liggéey señ touba dañuy wax alhamdullilah rabbil alamin waye wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ab julit bu fekenteene jaamu ne yalla lamu man ci nako yalla sante won moy tandu ko ay terem bare saxon ci liggeyel cheikh ahmadou bamba khadim rasoul dañu am yaakar ci mom ba pare am xol bu sedd am xel mu dal ci mom ndax ki ñu andal te mu ko doon liggeyel mom jorin atu jaay ak liggey bi nga xamne liggey nako ci aduna bi ñepp tek ci seen beut ci ap tambalem ba ci ak mujjum lepp nit ñi gis ko dañuy dalal suñu xel ci loolu di sante yalla subhanahu wa ta'ala di yaakar itam wax ji nga xamne mom la cheikh ahmadou bamba waxon ci ko xamne daf koy liggeyal mu yalla ma ngi lay ñaan kep ko xamne mi ngi dox jëm ci sama liggey bi nang ko may ay keur ca digg aljanna te lolou ku gis atu ci ab liggeyam gis ko bimu wacce ab liggey la ko gungé ak la andak mom faw sa xel dem ci ne cheikh ahmadou bamba ne lumu ñaan rek yalla may nako ndax nak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mo waxon sax ne kep ku faatu gannaawam téméri nit taxaw ca gannaawam ñi ne sax lu ko manki tinul ko boromam neena tinuma du jeex yonent bi neena yalla dana jël ay bakaram jox ko malaika yene ko ñu jox ko ñinga xamni ñoko don tinul ñu sanni ko fu mu leen neex barki dem bu biatu wacce ab liggey khalif general mourid señ muntaka moko taxaw wallahi alazim ñu julle ko ñaanal ko yobbu ko barab ba denc ko doyna sekk misal ci yaatu jaagn liñu mokal lo ci ay doom adama ci alquran doyna sekk ci atu ci taxaway bi mu taxaw ci yoonu murid ci intellectuel yi ba nga xamne mo dindi complexe bi amone ci ab étudiant bu daan jang jappé bopam ab tubab doyna sekk ci atu jaagn ligéyam bi mu ligéy cër bi mu am ci kër serigne touba te yalla won ko ko kéro bi mu wacce ab ligéy mu dess sa yu tejé ak cheikh ahmadou bamba khadim rasoul kon bokk yi ma ngi soñu sama bop di soñu bepp talibé bu yaakar cheikh ahmadou bamba mu baye xel bu baakha baax ci ndigal yi nga xamni mom la serigne bi digal kep ko xamni and nga ak mom ci yoon bi te ñu gis jëwriñam ji nga xamni mo fa baye ko bëkk dem li mu am nga xamni ku ne bëgg na ko am kenn ku ne bëggon na muy sa mbokk kenn ku ne bëggon na muy sa mak ba muy sa wayjur ndax lan taxaway bi nga xamni taxawon nako te yalla feñal kon lool limuy jekk moy man amila salihan fali nafsihi wa man asafa alayha nek ku def lu bax rek am lu bax ku def lenen itam am lenen te gis nga lamu dan def mom la don def ba dig ba ñew
ñamu doon andal diko def ñukoy wajal ci jakka ja ñoña di and ak mom ñu diko def ñu gungé ko ci armel ya ñoñu taxaw diko wax diko def bañu yër ko ci bammel ñoñu diko wax bañu né ñaanal leen ko nak ñu nanal ko wagné ko wat di jëm ci kër ya di def lu mu daan def jang alquran lu mu daan def jang ay khassida lu mu daan def di def ay sarat ranabi lu mu daan def di liggéeyal cheikh ahmed bam kon lolu warna wuyu nak wax je yonenti bo xone kullu insanin arsalnahu ta'iruhu fi unqihi tayubas kullu abdin ala ma mata alayhi yonenti ne nak ku faatu rek sa jëf lañuy laxas ci sa dox yor la mom ci bammel boy dekk mo ngoy dekk wax kon mom limu don def neguñu ba wacc ab liggey ñu sanni ko fele du wut ko ko defal lañu wara defal ku faatu demu tiarmel ye ñu wuti kenen ku ko wara defal waye lamu dan def lañ doon def ba kérok bañ ko yor ci mamel kon ñu bayyi xel bu baaxa baax ni bëse ngi ñew ñun ñepp ñu la jaak suñu borom kenn ku nekk ba melni yow rek la yalla bind waye jërin atu mom dajé nak cheikh ahmadou bamba te bu dajé ak mom durus ndax cheikh ahmadou bamba mom ñima wut bor dafa am fay té ko lebal kër mu fay le goudi fula neex fanan té mo waxol ni kullu man bi ta'allaqa naja min kadri dunya wa fihi yawma la ya besuk barki dem ba atwan jant atman bi taxna ñepp gëna seen xel yi gëna dal ci ligéeyal cheikh ahmadou bamba mi nga xamni ligéeyal ko nuro wut ak ligéeyal kenen ku duma kon ngi ñaanal serigne muntaha basirou mbake mu yagg fi lool te wër di soñu bép julit bép jaamu yalla mu sax ci digal té bayyi ay téré ndax ka sax ci ndigal te baye ay téré lamu am ba nga yem ko bim koy jëf mi ngi ci sa wet kon li am solo rek moy ligéeyal Seigne Touba ñun ñep ñu ma ci jël sante Seigne Touba wax jël jëf Cheikh Ahmadou Bamba jëraw lak Imam Cheikh Ibrahima Fall seen site internet bi nga xamni moy lawbe SN TV mo doon def ndialam and ko ak mbolam ko xamni yaangi ci biir site bi and ko ak Seigne Nassor mi nga xamni mo jité ligéey bi nga xamni mom lañuy liggéey té di talal suñu loxo itam képp ko xamni am nga lenn lo xamni bëgg nga ko jallalé ngir ñu woné ko numéro yaangi nonu ci kanam di daw dinañ ko and ak yeen ni nga xamni non ngeen ko bëggé seen bokkum talibé oustad medoun saw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.